أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين. mbokki jullit ñi gannaaw ba leen nuyu bu baax di leen siyaara di jiital si nuyoo bi xalifatuna am di taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa Basiru di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. noonu lañ koy ñaanalee bu baax itam kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp. kon dikkal leen ci naafile koor gi incha allah. guddi gi njëkk ci koor ku ci julli fukki rakkaan bu ci ne nga jàng inna anzalnaahu ñaari yoon. boo noppee nga teg sa qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon. boo noppee nga teg ca qul huwa allahu ahad ñaari yoon. bu noppee nga salmal incha allah. ñu wax ne képp koo xamante ne def na naafile googu noonu ci guddi gi njëkk ci weeru koor njëriñ yi ci nekk mooy yàlla dina ko xaraamal sawara, te bu ñaanee yàlla dina ko nangu incha allahu taala. kon loolu lañ leen indiloon ci premier jour bi nga xamante ne mooy naafile koor gi, naafile suñu soxla bi incha allah. bu defee ñu taxawlu foofu di ñaan yàlla kàddu yi fi yëkkati yëpp suñu borom defal ci ay tawfeex baak Seexul Xadim. bu defee ñu taxawlu foofu kàddu ba deuxième jour incha allah.